nangu rek defe naa nangu teel a ñu ngi leen di nangu ziyaara bu baax di leen dégg di la delloo ziar bi am mbégte kontaan yow nit ku baax nga dangaa am yar am teggin bëgg Sëriñ Tuubaa ñu seq ay jataay yu bari ci télé bi ngay ko yaru di ko dal di ko baax di ko yaatu waaw kon nu ngi lay ñaanal sunu borom sàmm la di leen ñaanal yéen ñëpp sunu borom sàmm leen guddal fan yi bu baax te wéral cër yi waaw maa ngi nuyu tam sëñ Seexuna Ñang mu baax ma la sëñ Seexuna mee ca kaw di aalim bu mag a mag a mag waaw te borom xam-xam bu rafet xam-xam waaye di ko jëfandikoo di ci liggéeyal ku tedd ki yàlla na ko sunu borom sàmm bu baax a baax te dina yaatal xam-xamam mu daje fépp mu liggéeyal ci sëriñ bi gis nañ taxawaayam rafet na lool nuyu tam mbokk yi fi fekk sëriñ Chouaïbou sëñ Mouhamad Ibnul Jalal ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel di nuyu tam ñi topp jataay bi yëpp nag moo xam ñi nekk ci réew mi la ak ñi ne biti réew waaw fan yi damaa tuxal jëmm ji maa ngi côté Amérique yaa ngi côté Amérique kay côté Amérique waaye maa ngi leen di ziyaara bu baax waaye sëñ Ablaye Diop man de lenn rek laa lay ñaan xaw ma bu dee di nga am jot wala dina mën nekk nga waxtaanal ñu si borom Touba jeudi alxamis man mardi lay taal live ak jeudi mardi ak jeudi ngay def chaque mardi ak jeudi 22h 22h waaw nga ñëw waxtaanal ñu si borom Touba ndax xam naa waaw mën naa boo ñu si waxtaanalee rek mu neex waaw mën naa nekk ndax waxtaane sëriñ bi moom ci la sunu njariñ nekk dëgg la waaw sëñ bi wax na ni mas naa laaj sunu borom nee na am na gi yàlla sunu borom ñetti jataay noonu la ko waxee moom sëñ Tuubaa dani am naag sama borom ñetti jataay ñetti jataay yépp benn laaj laa ko ci laaj benn tontu la ma ca tontu ni dama koo laaj ni ko jëmm yi nga ma booleel ñu yaakaar ma ba su ma nekkoon ci ginnaaw géej woo leen tàllal leen loxo ni wuy si leen ma dañuy xal seta lab ba jeex tàkk waaye du leen teree ñu ndax bëgg gi ma bëgg su ma nekkoon ci ginnaaw sawara tàllal leen loxo ni wuy si leen ma dañuy xaral lakk ba jeex waaye du leen teree ñëw bëgg naa su ëllëgee yowmal xiyam bu ñëppuy mucc sama njaboot googu ma yaakaar yow sunu borom nga fexe ba nu mucc ma lay laaj fu ñuy jaar ngir mucc nee na sunu borom tontu ko ni ko nañ lay waxtaane suñu lay waxtaane rek ma defal leen muy seenu mucc waaw kon nag waxtaane sëriñ bi ci la lépp nekk ci la sunu mucc nekk ndax daf ñuy dàggiwaat di nu gën a dolli suñu cofeel ci moom di nu gën a xiir ci liggéeyal ko waaw te ci la sunu yéeg nekk ci la sunu teraanga nekk defe naa sëñ Ibrahima Diop al-Mashari radiyallahu anhu moo waxoon loolu dani bi mathika ya ustaazu zalat maxaawifi wa zala anaa'i wastafadat awaarifi fa yawmi sururun summa amnun wa bahjatun wa layli bikat daareeni laylul maarifi walamma bada li anna madhaka rifati tilaadi bihi mamzujatun bi taraifi ni ko saxaltu bihi qalbi wa nutqi wa fikrati wa lawxi wa qirtaasi fa atha masaifi waaw moom daal bi ma yëgee ni waxtaane la ak tagg la ak bàkk la ci la sama ndam nekk tey ak ëllëg sama bénéfice nekk ci sama yokkute ak sama mbégte nekk ci ca laa jël sama xol defuma ci benn soxla bu dul di wax sa mbaax gi rek yow sëñ Tuubaa samay këyit yow laa ciy bind sama xalima sa mbir laa ciy bind sama làmmeñ yow laa ciy tudd yaay téere bi may jàng génnuma la yow sëriñ Tuubaa waaw kon nag alhamdulilah yàlla saxal ci waxtaane sëriñ bi amiin bu alxamise rek incha allah dinañ ko bàyyi xel incha allah dañ ci yàlla yu dinaa la message 21h pour fàttali la ko alxames 21h dinaa la message 21h mooy heure Sénégal quoi heure Sénégal 22h nag la ñuy commencer mais 21h pour fàttali la waaw mooy nekk 17h fii quoi 17h mooy nekk takkusaan fii ci Amérique wala nga bàyyil ma sa numéro WhatsApp bi comme ça ma mën la waaw mu ngi noonu waaw 77 la rek 201 20 37 waaw yónnee ma ko sëñ Soy
mën nga koo jël waaw. soxna Oulimata li tax ma yéegaat mooy Serigne Abdoulaye Diop Bichri bii. waaw. yàlla daa dogal jaxasoo wuñu lool waaye ci sama dund benn yoon laa ko ci mës a gis xam naa sax moom war na ko fàtte. muy koor safar gu fa amoon. sëñ Mouhamed. ñu yëgaloon ma ko waa keroog mook sëñ Abdoulaye Diouf ñoo ànd. wax nga dëgg de. mi ngi sol basé bu zone keroog man mii la jiital timis. dëgg la. bi ma sëlmalee mu téye sama loxo ne ma xanaa taalibe Cheikh nga ma ne ko waaw. ma ne ma alxuraan ji rafet na maa ngi lay seedeel ne boobu ba tey ak dolleeku la def ci man ndax ba ma ca jógee am na loo xam ne bu la ko nit waxee ca ngay ndaw. ndeysaan. boo ko jàppee ak tagg. fekk ak soññee la boobu ba tey nag. mën naa ne lu baree bari rawatina corona bii nu génn nafaree lu baree bari. ndeysaan. kon nit bu jàppee loolu ci sa dund. te amoo numéro am jaxasoowu leen lool. jar na nag bu yàlla dogalee occasion bu mel nii am nga ne ko jërëjëf. moom kay loolu jeex na sëñ bi bu yeboo ñu jël numéro yi. loolu kay sëñ bi wax. alhamdulilah lii moom boole bi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la moo ñu boole. alhamdulilah. dañu daje ci jataay boo xam lu baax rek lañ fi wax ak luy boole jullit yi ak luy màggal lislaam ak luy defar jikko yi. kon nag comme daje nañ fi nañ jëlaat numéro yi rek. moom laa dugal doon sama numéro. gën a yaatal gën a jàpp ko lëri tey ñaan suñu borom sàmmal nu ko. amiin incha allah. waaw comme ñun ñëpp ñoo bokk naanukaay bi ci yanant bi la ñuy teere ji rek. incha allah. waaw mooy teerukaay bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu teeruwaay. jërëjëf sang. waaw kon ñoo bokk lépp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk yéene. ñoo bokk tool bi ñuy xëy di ci gont waaw. alhamdulilah. ñoo bokk liggéey mooy la Serigne Touba waxoon mbokkam mu baax moomu ci Tiwaawan da ko waxoon booba dañoo am jataay ca Njarne. sunu maam Seydil Hadji Malick ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhuma dañoo amoon jataay ca Njarne. xam nga Njarne sunu maam yi naari darmanko yi. foofa seen cosaan la ndax bu dee darmanko yi seen maam ju ñuy wax aramin xaala moo sañ ci mbaqiis moo sëtu ci abu ayub al ansaar yi mi nga xam ni saaba la boo xam bi yenant bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee Makka dem madinatul munawwara guddi gi mu njëkk a fanaan Medina ci néegu abu ayub al ansaar yi la téere yëpp d'accord fa la Moustapha fanaan alayhi salaatu wasalaam mooy maami darmanko yi ñoom it nag dañoo tasaaroo ci sunu réew. maam ma ñuy wax Mouhamadou Lamine Amar moo sañ ci dëkk bu ñuy wax jiimul xam nga baatu jiim mooy firi 3. dañ ko olof yee ko yàq naan jéemul rek waaye jiimul la woon ndax dëkk boobu bi mu koy sañ ci jiimul muharram la ko trouvé. mooy ñetti fan ci tamxarit ca la gisoon dëkk bi. maam ma ñuy wax maam Paate Tàggat Amar moo sañ ci Njarne. maam ma ñuy wax maam Gumba Asta Amar moo sañ ci Gàddeyal. maam yooyu nag dañoo am taxawaay bu rëy ci diine islam fii ci suñu réew ci Sénégal. këru diine koo dem fekk leen fa. léegi nag yàlla dafa dogal maam Seydil Hadji Malick bi mu nekkee dëkk ba ñuy wax Ndar. dafa amoon kóllëre ak maam Mamma Amar doomi maam Gumba Binta Amar la maam Gumba Binta Amar di doomi maam Paate Tàggat Amar mi sañ ci Njarne. léegi nag maam Gumba Binta Amar dafa am juróomi doom yu góor. ku ñuy wax Ndonga Beyti Joor Amar ku ñuy wax Mamma Amar ku ñuy wax Paate Amar ku ñuy wax Ibrahima Joor Amar ak ku ñuy wax Omar Amar. léegi nag Mamma Amar moo nekkoon kóllëre maam Seydil Hadji Malick lool ca Ndar. moo ko waxoon nag comme fii ñu nekk Ndar dafay dëkk boo xam ne capital la centre commerciaux yi nekk fi coow li bari fi tubaab bi ne fi. xam naa bu ñu demoon sama dëkku baay ca Njarne suuf sa féex na neex naa jaamoo yàlla. te li nga bëgg lépp ci sa diine nii nga koy rafetale di ko yaatal da nga ko am sama dëkku baay. ma bëggoon nu ànd fa dem. boobu mu ngi fekk sunu maam sëñ Babacar Si di bootu sunuy nopp maam Roqee Jaay di ko boot. Cheikh Seydil Hadji Malick ni ko kon may ma listaxaar ko. bi mu ko listaxaaree mu jubu ko mu ne ko kon mën nañoo ànd dem Njarne. ba mu ñëwee Njarne nag nekk fa
timis gëm fa njëkk a jiite fasaaxa bu rafet beeg alquran ju jekk ji daaneel maam Gumba Binta Amar mu ne ko yow moom faw nga dëkk ak man ndax sama njaboot ku leen dolli xam-xam laa bëgg ci nii nga mel looloo tax Cheikh Seydil Hadji Malick nekkoon na Njarne lu mat juróom-ñaari at nga ànd fa góor gi maam ma Amar Serigne Touba nag dafa am bis mu ñëw di seet si maam Gumba Binta Amar moomu jur sang yooyu ma la wax ba fa sëñ bi ñëwee nag looloo ko may mu am jataay ak Cheikh Seydil Hadji Malick benn jataay ñu bokk julli jataay ba ñu amit nag Cheikh Seydil Hadji Malick dafa jël kaamilu alquran jox ko sëñ Touba teg ci ñaari bayit waaye ñaari bayit jëme ci sëñ Touba ngir lu dëgëral seen relation lam ca wax mooy hadiyati mujibu hajtilaabu mahabbatin ya ayyuhal hubaabu adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kufana sharral lazi ada wasaal bi sëñ Tuubaa jotee kayit ji wëlbati ko muuñ ni ko jazaakumu xayral jazaal wahaabu wa fi safwal widaadi la tartaabu wa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nahaabu la ko Alaaji Malick wax mooy sama digganteeg yow dama bëgg jox la buumu cofeel goo xam ni maa ngi la koy dénk ni nga ko téye ba mu dëgër noon yi yàq ak rambaaj yi yàq diggante këru diine yi bu ñu man dara ci sama digganteeg yow ndax ñoo bokk deret bokk diine bokk tool bu ni xëy maa ngi ñaan nag buumu cofeel gii nga xam dama la jox téere te cofeel képp ëmb ko li tax ma jox la lii sama cofeel ci yow la kon nag noon yi yàq yàlla bu ñu mën a yàqal dara sëñ bi tontu ko ni ko yàlla na la yàlla fay ngeen ji fay yow si Malick ni ko bul sikki sàkk bul xel yaar sama digganteeg yow noonu mënu ci dara rambaaj mënu ci dara téye naa ko ba mu dëgër ba ci kanam rasulullah mi nu boole maag yow ni ko ñoo bokk tool bu ñuy xëy di ci gont nu ñuy def ba duñu soppante tey xëy ci tool bi nu yàlla boole kon lu rafet loolee maa ngi koy fàttali ko waat moo tax bi nga waxee léegi ni ma taalibe Cheikh ma wax la ni ñoo bokk lépp yooyu yëpp li muy firi rek mooy ku ne am na kër gooy fanaan ci guddi ci biir néeg booy fanaan ci kër gi waaw xam nga nit mën da jël jëmmam fanaan ci ñaari néeg benn néeg rek ngay fanaan ci biir kër gi waaye kër gi yëpp dajee mooy rasulullah ñoo ko séq kon nu ngi lay siyaar Mouhamed bu baax waaw di la ndokkeel di la sant di nuyu mbokk yi fi fekk yëpp nag amul xeej ak seen nag ku fi jullit ñu fekk la fi rek waaw ñu ngi lay jox wàccuwaay bi la borom bi jox waaw di la tuubal bu baax te di la sant te di la sopp ci sunu xol te di la yéene yiiw te di la ñaan te di sàkku tam ñi fi teew ñëpp nu dolli nu ñaan sunu boroom gën noo jubal yàlla nu yàlla jubal di sant ñëpp di leen gërëm yokku xam-xam bi ndax xëy na fii ak 2 ans ak 2 ans et demi ñu ngi bokk plateau Touba TV waaye nit koo xamante ne la fu mu la fekk dina la jox sa wàccuwaay man bu may toog plateau damay stressé lu ci ëpp waaye bu la nuyoo rek sa stress wàcc ndeysaan ku baax ma seedeel ko fii nit ku baax la nitu kese wàcce na boppam te historien bu mag la boo ko woowee ci anglais mu wuy la boo ko woowee ci espagnol mu wuy la ci làkk boo ko woo macha allah mu wuy la yàlla na ko fayal boppam yokk xam-xam bi yokk mën-mën bi te may ñaan murit yi fi nekk nañ jël numéro bi teral ko ndax wax ay murit lañu ñun pour loolu lañu gisee daanu leen nag loolu mooy daanu murit ma ne ko man damay ñëw deen nuyu rek waaw te mbokk bu baax yàlla am na mbégte lool ci dalal sëñ Mouhamed bu baax mi ma fi fekk moo tax ak sama soppe yi sëñ Cheikhouna borom xam-xam bu rafet xam-xam ak Serigne Chouaïbou ak Ibnul Jalal mi nga xam ne xaw ma njaayeen la xaw ma lu mu doon. waa nga si njaay ga dala bokk de. si njaayeen la bokk. waa nga si njaay ga de xam naa ne moom. déet ñooñu moom kon moom. ñu ngi lay jéggal ndax sëñ Aliou Ndiaye Guédé moom ku fa bokk ak sëñ Mame Birahim Ndiaye Guédé moom. waaw ndeysaan ñu ngi rafetlu bu baax ndox yi wax dëgg ndax xam naa ne. day mel ni si bi lu ne yàlla da ko ci wutal dara. waaw yéen moom dañ leen a jàppee ndaxinteenu bu baax
daanaka arab yi day mel ni lépp lu ñuy misaal rek lu ni sëriñ bi yàlla ko cee may waaye nag bi misaal ci am xam-xam ak mën a mokkal nga jaaxal na ma li ma gën a jaaxal nag mooy waa ballon d'or yi daal ballon d'or yi de déggoo barki dem ci toog naan ma damaa déggoon sa waxtaan ballon d'or yi ma ne ko nag loolu mooy man lu nekk ñor na ma waaw fi de lu ne ñor na ma léeg-léeg sax nit ñi wan ci naaw loo xam ni fekk ñuy dox barki démb la fekk Akassa Samb dafa ñëw fii ci dëkk bi New York am mbokk mu ñu invité woon añ nag barki démb ndeysaan di wax loolu ñuy dem nag ci yoon wi fekk ma koy wax ni ko xaj ñi dawkat fekk ma naan ko xam naa ci 357 yu bokkul bu ne tur mu ni ma mu ne subhanallah waaw loolu nag jaaxal ko mu ni ma waa sëñ bi yooyu jàpp ma ne ko déet loolu xam-xam la rek parce que tey jii lu nekk rek am na lu mu lay jariñ ci àdduna parce que xam-xam ma ne ko man sama gëstu àggoon na ci film sax su ma ko seetaanee bu dafay généré rek ma wax la kan ko joué at mi ma ne ko loolu du dara xam-xam moom moo bindoo noo xam ni même la ngay ndax li yanantu bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi loolu laa koy delloo rek waaw mbir mu ne nga fexe ba ubbiku ci rek xam ca dara dafay gën ñàkk koo xam waaw ndax dina am bis mu servir la ci dara wala nga dajeeg koo xam ni pour nga gindi ko faaw nga fekk ko ci tool bi nga xam ni ca la miin xam ko ca nga mën a defee daawa waxtaan ak moom ba mu fekk si la waaw ma ne ko nag loolu kon adduna moo dem ba toll foo xam ni léegi gëstu moom lu jar di yaatal la ci anam yëpp rek ci anam yëpp waaw même la nga gëmul sax war ngaa jéem a xam ca dara waaw la nga gëmul sax xam nga tey dañ daan jàng philosophie booy jàng philosophie nga xam ni ñoom xam-xamu weddante la rek weddante rek ak fexe ba layal li nga gëm waaw da nga cey gis tey jii ku ñëw ni la yàlla nanguwuma ak amam waaw kooku soo ko dégluwul nekk koo xam ni yow da ngaa gëm rek ba faaw da ngaa kii duñu waxtaan kii dafa dof ci dama koy croire waaw fekk ci déglu bi mën naa am sax yow mën nga ko cee gindi ji waaw ndax tey weddikat boobu mën naa am lu mu gëm ba nga dem gindi ko waaye day fekk nga wàcc sur le terrain wax ak moom waaw loolu maa ngi koy nettali ci conférence am na anecdote bu ma ci daloon 2006 waaw ma dajee ak benn doomu Espagne boo xam ni booba jàng na ba wann téere yi booba jàng na ndax bi may dajeek moom fekk na mu jàng alxuraan 35 ans nekk tubaab bu bari xam-xam bañ nag loolu islam waaye gis nga dañ caa nekk di ca nekk ba mujj gi ma tuubal ko dugal naa ko ci lislaam macha allah waaw mu mujj tudd Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam laa ko tudde moom mu ngi tuddoon Daniel Garcia Carrillo mu ngi dëkk Barcelone mujj naa ko dugal ci lislaam te bi may ñëw ñuy débattre maag moom philosophe la woon bu mag ay philosophie la gëm ak yeneen xalaat critique doo nga ko dugaloon ci diine yim jaar yëpp waaye booba dane ma mënumaa gëm seen yanantu bi waaw loolu la ma wax mu metti ci sama xol bi loolu di may bëgg yanantu bi waaye ma dal rek laaj ko lu tax nga weddi ko waaw mu daal may indil sootu Ahzab ci la ñu waxtaan falama xada zaydun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna ala al muminina xaraj maanaam ci problème mu Zeynabu bintu Jaxsu boobu ak Zayd ibn Haris yanantu bi nu muy jëlee koo xam ni doomu jiitleem la mu yor soxna ba tàggoog moom muy demaat di ko takk daal foofu la ma indi débat bu mel noonu waaw ni ma fils adoptif am lu tax mu dem di takk kum bàyyi ni ko waaw parce que yow da ngaa xamul tamit ni fils adoptif bokk te fils doom ji nga xam dañ koo jul seen bokk te doom ji nga adopté te am na loo xam ne ci fekk lu mu deful ñun duñ ko mën a roy duñ ko def yàlla da ko yónni pour mu jàngale ba pare tam yàlla wax na ca aaya yooyu eggalewu aaya parce que dafa wax ni ko doo bàyyu kenn te sunu borom ma ko digal ni ko def ko bul déglu critique yi ragal ma man yàlla mi la ko dig waaw léegi nag tubaab boobu dañ doon débattre mu may indil léegi-léegi mu ni ma loo xam ci ndax xam nga ko ñuy wax Gabriel Marquez ma laaj ko Gabriel Marquez ban ndax mooy bindkat bi nekk Mexique mu ne ma waaw ma ne ko kooku lu mu bind jàng naa léegi-léegi mu laaj ma ndax xam nga Montesquieu bi bind de l'esprit des lois ma ne ko liir naa léegi-léegi mu laaj ma ndax xam nga Jorge Luis Borges bi nekk Argentine ma ne ko xam naa waaw léegi nag mu wax ma ay xalaat katam ak ay kàngam yi mu gëm
waaw man tamit ma koy wan ne ko am nañ ñun ci suñu réew ñu mag ñooñu fuuf ci xam-xam mën leen léegi su ma indilee menn mag man damay teg foofu tey ma indil ko Cheikh Sadbou wala ma indil ko Alaaji Malick wala ma indil ko sëñ Moussa Ka waaw ñu ciy werante di ci werante ba mujj mun ma mag mi mel ni am na sa réew ma ne ko waaw parce que barrière linguistique la ñu am rek da ngaa déggul suñu làkk waaye boo ko déggoon gëstu ci ñoom di nga xam ni ca ngand yi ngay coow am nañ ñu leen man fii ci suñu réew waaw noonu la ñuy nekkee maag moom guddi bëccëg su critiquer man nangu critique yi waxtaan ak moom ci xel ak teey di dem ba mujj nag mu ne ma bis ni ko tey gëm naa la waaw mujj naa ko tuubal yóbbul naa ko ba ci sëñ Saliou waaw 2006 avant sëñ Saliou wàcc liggéey 2007 yóbbu naa ko ba ci sëñ Saliou yóbbu naa ko ba ci sëñ Amza mu sëriñ Saliou boo ko fi ne tey jullit la saa boo duggee ci néegam photo sëñ Saliou lay taf ci biir néegam wax la ni kon bul xeeb kenn ci terrain bi mu nekk donte day weddi mën ngeen a débat ëllëg yàlla def ci tawféex gindi ko ba mu ñëw gëm waaye boo ko dégluwul doo ko xam moo tax bul xeeb benn xam-xam bul xeeb benn nationalité ku ne am na lu yàlla denc ci moom mën nga am ngeen waxtaan loolu fecceeku waaye boo ñëwee ne def ko débat de sourd rek du ma déglu li muy wax non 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 parce que day critiquer demal ma dem gëwuma la kooku du gindiku mukk du gindiku mukk moo tax loolu day bokk ci maw'izatul hasana maanaam waaraate bu rafet wàcce sur le terrain mooy yooyu yëpp rek léeg-léeg sax xam nga bi may wax ay ballon d'or booba du lu ma gëm waaye booba pour wan rek ni lu ne am na luñ ciy sélectionné diw moo ciy première diw moo ciy njiit léegi nag pour jegeel ko xale yi nga xam ne tey xamuñu lu dul football rek la ñuy seetaan football rek la ñu xam mais boo leen misaalee ci ballon d'or léegi ñu xam li nga wax te léegi mënoo di wax ay ballon d'or ba pare yow ñoom ñu naan kii day wax rek di déggatu xamu ci dara moo tax ma limal leen 1956 ka ko njëkk a jël ba agsi ci tey ci bu mujj a jël wax leen seeni tur boobaa dañ xam ni kon ñoom loolu ñu gëm yaa leen ko gën a xam fuuf mën nga leen cee misaal ba ñu ñëw waaw mën nga leen cee misaal ba ñu ñëw waaw bu fekkoon tamit da ngay misaal tey jii dara ci film ma misaal ko ci film waaw bu fekkee looy misaal la ci littérature nga misaal ko ci littérature bu dee ci philosophie nga misaal ko ci philosophie bu dee ci mathématique nga misaal ko ci mathématique ba mu comprendre rek dikk waaw loolu lépp stratégie la rek pour kuy woote di def daawa war nga yaatal sa gëstu war nga am li ñuy wax saqaafa li ñuy wax culture culture loolu ci culture lay dugg rek culture générale am saqaafatul amma nga xam ne da ngay mën a wax ci domaine yu baree bari bañ koo yemale ci dara loolu moo indi woon loolu rek sëñ Ablaye duñ la bàyyi nga dem nag te xam nga suba dañuy ñëw ci màggalu Sëriñ Bara borom guy mind waaw boo ñu ci mënee may benn 1 minute rek balaa ngay dem soxna Wodi balaa sëñ Ablaye tàmbali ma fekk ñu ziyaare ko sama xarit géej moom bu xasee ba ñëw moom kenn soxlaatul ay tepp moom wallaahi géej moom bu xasee ba ñëw moom ba ñëpp mën cee jariñu kenn soxlaatul ay tepp ay taataa bàyyil di ba tooñ suñ seexu naa tooñ baaxul wax dëgg yàlla sëñ Ablaye maa ngi lay fay nuyoo di la ziyaare sëñ seexu naa waaw sëñ Mohamed lii de moo gën waxi ñaareel fuuf moom bismillah yéen ñaareel baax na de Mouhamed jërëjëf sëñ Ablaye ñaareel baax na jërëjëf ñaareel baax na moos jërëjëf sëñ Ablaye ndax fi ne sama ñaareel la seet fii Amérique de defal ndànk de ñaareel laa ñëw xamoon naa ni yàlla dana ma jox dëgg balaa ñoo génn fi tey xamoon naa ni yàlla dana ànd ak man mënu maa nekk Mbacke Kajoor bu noppi yàlla du ànd ak man xamoon naa ni am na ku dootul ubbi micro fii damay ragal mu dégg ko léegi sama kër tas ni kon ñaareel lañu xas ok maanaam suñu saa boo bàyyi da ngaa bàyyi wut xel rek waaye man maa njëkk a ànd ak yow ci nangul la suñu ñaan ba nappee wax na yi tamit li ma ko rafaatele waaye man maa ngi ziyaara sëñ Ablaye ma ni ñaareel baax na de damay ragal fii ñu wax ma fii dara lu metti ñaareel baax na lool am na wallaay panelu ñaareel yi nga ñëw ñaareel baax na lool baax na lool da man sama yaay moom la woon waaw la ko yàlla yërëm est-ce que am na solo kay ok yal na yàlla barkeel kay yéen ñëpp sallallahu alayhi wa sallam amiin si saa si Cheikh na xanaa si Ablaye ne xëy na bu xëjul sax waaye beneen yoon mu wax ñu ba méthode bi mu daan jàngee ak méthode bi mu daan gëstoo waaw seede gi mokkal gi nga seede ci moom nii bu fàttali ko man maa ngi ko waxoon sax ci jamono yi ñuy waxtaanee ci safar gi suñu jotaay yooyu ñu daan def man nag sëñ Ablaye li ma gën a yéem ci moom mooy mokkal gi xam nga mokkal pas sax mokkal wàllu culture nii sax mais mokkal gi ci
li nekk ci lu bëree bëri loo xam ne ba koy wax di tiim téere te da koy wax ci façon boo xamante ni maanaam fasaax boo xam ne suñ bi yéeme na ndeysaan ndeysaan waaw loolu man maa ngi ko doon wax ci jamonoy safar gi pour wane ne sëñ Ablaye balaa nga koy xam dëgg-dëgg nga dégg ko muy wax te fekk nga xam dara suuf néew ci téere yi ndeysaan mooy li suñ Cheikh naa Ndiaye Ibnu Jalal mi di seede suñ Cheikh naa Ndiaye Ibnu Jalal mi itam borom xam-xam la wax dëgg yàlla xam naa ko laa ilaaha illa waaw kay ma ngi noonu waaye maa ngi lay nuyu di la ziara da ngay gis ñu bëri booy def émission sëñ am buy def ak émission ñoom dañuy def conducteur mooy tey dañuy bind nga joxe ay question nga wax ngeen préparer émission bi balaa ngeen di ñëw waaye buy ñëw du kenn si ñun koo xamante ne day préparer conducteur wala nga préparer questionnaire te loo ko posé ndeysaan wallahi dëgg la moo tax da ngay sawar parce que 22h ngay préparer ba ngay dem doo préparer question doo préparer dara ndax da lay noppal te boo demee sa lu la sa xel jox rek boo ko posé mu tontu ndeysaan loolu mooy mawsuwa yi maanaam nit koo xamante ne maanaam li dajee ci moom ci ay xeeti ci maanaam ci wàllu ci xeeti xam-xam yi day bëri goo xamante ni foo ko laal rek mu dem loolu mooy mawsuwa sëñ Ablaye ci jëm yi nga xam ne ay mawsuwa yaat lañ ci la bokk loolu de moom da ngeen may soññ rek da ngeen a bëgg ma baax ak moo gëstu ji rek déedéet maanaam da nga koo doon wallaay si yow la nekk waaye ñu ngi lay siyaara di la fay nuyoo di la siyaara di la ñaanal borom subhanahu wa taala mu sàmm la xëy na loolu sunu wali di ñaan noonu